aousubillah min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw biñ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyu nañ ñëpp ziar nañ leen. ginnaaw biñ jiitalee ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa mu Cheikh Abdoul Bachir noonu laay nuyoo kilifa diine ji yëpp di nuyu sëriñ Cheikh Aliou di ko ñaanal yàlla nañ ko daan ñaanale. buñ leen tuddee rek nañ yóbbaale xulafaa yëpp. mbokk yi ñu ngi fii ci Masaalikul Jinaan kalaada nañ koy defee ñëw ci barab bu tedd bi ci barab bu màgg bi ndax borom bi subhaanahu wa taala moo wax ni jàkka mooy kër borom bi subhaanahu wa taala wa anal masaajida lillah. ñëw nag fekk fi daayira yi fasanti ko tey nag ñu war a waxtaan ak daayira soppe yi sëriñ Xaadim Kebe muy daayiratu xidmatul xadim incha allah. ñu ngi nii toog ak jëwriñ ji sëñ Moussa Sarr kon sëñ Moussa tafaddal mashkura. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di ziar waa rajo bi yëpp waa jant beeg Ceeñeer FM ak leer gi yëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm bu baax a baax a baax di nuyuwaat waa xidmatul xadim soppee sëriñ Xaadim Kebe di leen ñaanalaat jàmm bu baax a baax. wax dëgg comme daayira bi nu mu sosoo daayira bi dey sëriñ Saalihu Mbàkke sëriñ Xaadim Kebe bi muy door a génn di commencé di jàngi moo demoon ci sëriñ Saalihu Mbàkke doon dagaan foofu turu daayira mu bind ko ci loxoom bu teet ba benn leetar jox ko bindal ko daayira xidmatul xadim nekkoon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax di jàng ci xasida yi di nu fasaale bu baax a baax. sunu borom dogalit daayira boobu sëñ Xaadim di ko doxal ba dinaa mbiram sëñ Tuubaa moom day gën a yaatu rek ba nun ñiy féete Dakar nu ñëw nekk fii ñëw bay si fi léegi bi nu ñëwee Dakar fii nun ñii ñëpp daanaka li yàllay def rek comme rajo bii ngay indi nii tey jii nii ci la daayira bi sosoo daanaka parce que nun ñëpp ay auditeurs lañu doonoon xamante wuñu sëñ Abdou Bey mi xaw ma ko woon sëñ Jili Ñang ñoom sëñ Déem Jon ak sëñ moo toobin soxna Magatin ñëpp dañ doon woote ci rajo bi rek ku ne sopp Xaadim Kebe ba nun ñooñu sopp Xaadim ñooñu di tasi ci rajo bi ñun ñëpp nu jëlantee numéro xamante di déggante ci rajo beeg yëpp te mësunoo gisee foofu la ko sunu borom dogale nun ñooñu it nu def waxtaan di tase ci can ba miinante xamante nun ñëpp et puis Ceeñeer FM boole nu daayira asaabu Ceeñeer it ñu bëri xamante fa ci la nu jaare nun ñëpp après nu ne daal daayira bi dañu ko war a mën a taxawal soppee sëriñ Xaadim Kebe Dakar dañu ko war a mën a taxawal bi nu waxee loolu it wax dëgg magal jot ma dem Touba sëñ ji li ne ma il faut nga egg kër sëñ Xaadim Kebe nga explique ko lépp laaj ko xalaatam ba xam nu muy demee ba nu defee loolu it ba nu magalee ba bët set ma dem kër sëñ Xaadim Kebe toog ak moom waxtaan ak moom mu ne ma loolu day wax dëgg du ma ko bañ de wante bëgg naa daal lépp lu nu may tudd bés bu ngeen ko taxawalee rek na doon la sëñ Saaliw bëggoon rek ngeen nekk ci xasida yi fas yéene cee jàpp bu baax te bëgguma nu tudd ngeen tudd ma ci dara mu doon ay caaxaan wala dara loolu moom bu naree am lii ngi nii jarut ngeen koy nas bu fekkee ne ay caaxaan da caa nar a am ngeen bàyyi ko mais bu fekkee ne la sëñ Saaliw waxoon la mu nu digaloon moom laa leen di digal moom ngeen di def mën na noo an liggéeyal sëñ Touba loolu it ba nu ko waxee ba tey ci la nu taxaw sunu borom dinu ci jàppale bu baax a baax nu taxawal fii daayira bi commencé def carte de membre def Ceeñeer FM publicité ak lépp affaire yi kii nu def benn ngoon fii pour taxawal bés bi mbooloo mu bëri ñëw nu jaay carte de membre yi yëpp daayira bi ñu bëri la ko ci bokk ci wax dëgg mbooloo mi ëpp na nii xanaa danoo ñun ñi ñoo fi teew tey rek wante mbooloo mi ëpp na nii bu baax a baax a baax. kon sa soxna Ndialla yow tamit nga sànn ci ay kàddu ci turi soxna yi ban taxawaay lañ am ci biir ci kàddu yi tënk ko rek. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. leen di ziar baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen
waaw ñun moom daayira bi moom wax dëgg si yàlla bu leen si laajee dañ ciy sawar a wax parce que daayira bi moom wax dëgg si yàlla suñ taxawaay góor yàlla soxna yi yëpp macha allah soxna yi moom yi fi nekk wax dëgg si yàlla moom am nañ pësteef jàmbaar lañu te bëgg nañ liggéey bi xañ na nag jot geek yooyu moo leen doon may ba ñu mën lu xew ñu teew ak yooyu waaye ñoom wax dëgg si yàlla bu dee weeri dee ñu ngi koy matale bu dee ñëw gi tamit doonut chaque jour ñu mën a ñëw mais yenn saa yi tamit dañuy ñëw teew dagg seen itte mais yenn saa yi xam na da leen di jot gi moo leen ko doon may ba waaye seen xel ak seen yëpp ñu ngi fi wax dëgg si yàlla daayira bi moom soxna yi moom macha allah dañ leen di ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla may leen kàttan ak doole ji ba àggale kenn ku nekk àggale sa yéene waaw wax dëgg si yàlla moom ay jàmbaar lañ bu baax a baax dama leen di soññu rek ñu gën a góorgóorlu te jàpp te bàyyi dina baax incha allah. waaw kon mbokk yi ginnaaw bi nga xamee ni jigéen nañu ci daayira Xidmatul Xadim dañuy wëyal liggéey bi rek ñu ngi nii toog ak jëwrin Serigne Youssoufa Fall nga xam ne moo jiite daayira bii di kuréelu Cheikhul Khadim soppee Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko gudd fan ak wér kon dañuy jox sëñ Youssoufa mu nuyoo bu nuyoo mu ñëwoon ci daayira bi sëñ Youssou asalaamaaleykum. ok waaleykum salaam wa rahmatulah ñoo ngi ziar bu baax waa Jant bi FM ak waa Ceneer ñu ngi leen ziare ñëpp di ziare mboolem ñi nga seqal liggéey bi di santaan ak bu baax ci teewaay bi ngeen teew fii lii nag ak sant la bu baax waaye tamit ak dolleeku la ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañ mbooloo mi toog fii di waa kuréelu Cheikhul Khadim soppay Serigne Amsatou waaye feeti fii ci diwaan Dakar ñoo ngi nuyu suñu jëwriñ bi nga xam ne mooy jëwriñ général di Serigne Amsatou Diagne moom moo jiite mbooloo mépp naka noonu tamit ñu ngi nuyu jëwriñu soxna yi di soxna Binta Ba moom moo jiite mbooloom soxna yi ñu ngi leen di ziaroot baax nag tey tuubaat bu ko defee ci kuréelu Cheikhul Khadim mbooloo la moo xam ni que dañoo fas yéene ànd ngir liggéeyal borom Touba waaye liggéey borom Touba bi kat ñu ngi ko jaarale ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou liggéey bi nag jaar-jaaram mën naa ni buñ doon ko tënk mën naa gudd lool waaye dinañ ko tënk ci ay minutes yoo xam ni képp koo dégg kat di nga xam liggéey bi ni nga xam ni noonu lay demee liggéey bi mi ngi soqikoo ci mën naa ni ci groupe Facebook nag ay benn nit yoo xam ne dañ fay nekk sopp Serigne Amsatou Mbacké di fa partage seeni photo ba saa borom dogal Serigne Amsatou Diagne moom nga xam ne moom moo ko taxawal gis ni lii kat bu ko taxawalee ab groupe képp koo xam ni kat sopp nga Serigne Amsatou te nekk ci Facebook bi mu nekk ci page am bi xëy na mu dugal ci groupe boobu waaye ginnaaw bi mu taxawee groupe bi daal siy dugal luy tolloog quelques personnes lay taxu kaa bëri ci la nga ko def benn groupe WhatsApp boo xam ne da nga ko def soppay Asadul Khadim la tuddoon boobu soppay Asadul Khadim waaye boobu liggéey bi mën naa ni amu woon dara dugg sa groupe ba waxtaan kese la woon la fa nekkoon sax xam naa ni su matee fanweeri nit ci layam waaye yàlla sa borom dox groupe bi di gën a yokk ban commencé di ko laajal addiya chaque weer 500 waaye nag mbooloo bu ñu àndee nga leen di laajal addiya weer bu nekk 500 doo jot nag nga def organisation boo xam ni kat kay liggéeyal dina ko xam waaye tamit dina ko yëg ginnaaw bi ñu si jëriñ waxtaanee ak ñun muy Serigne Amsatou Diagne ngir ñu dem ci ku tedd gi Serigne Amsatou Mbacké xamal ko liggéey bi ni ko ñun ñii kat say soppee loo xam dañ la doon liggéeyal waaye liggéey boobu ñu ngi ko tuddi woon soppay Asadul Khadim xëy na mbooloom kat fi mu toll nii mën naa ni bëreegut waaye ñi ngi ñëwoon ci yow di sàkku si sang ñaan waaye tamit di la si laaj ndigal ndax dañu ko liggéey neex na trop waaye kuy liggéeyal borom Tuubaa nga am si ndigal daa gën lépp lu dul ndigal moo ko gën biñ ko xamee ne loolu nag yaakaar naa ni Serigne Amsatou Mbacké moo ñu jox ndigal ngir ñu tuddee liggéey bi kuréelu Cheikhul Khadim xëy na ni ñu ko joxee nag tur bi ak waxtu woowu yéeme na lool waaye incha allah rabbi xam naa dina ko gën a yaatal ci yeneen jotaay nem soob na yàlla waaye kuréelu Cheikhul Khadim mën naa ni tur woo xam ni waaw jàpp naa daal ci borom Tuubaa la jógee waaw loolu moom lu wér la nag fu wér lañ ko teg xam naa dina gën a yaatal waaye liggéey boobu ñuy wax ak yéen nekkul diwaan Dakar bi lii son Dakar la rek ñenn ñi ci membre yi Dakar yi waaye am na son Touba am na son Njaareem am na Thiès ak Dakar bi te suñu yéene ak suñu yitte mooy fépp fu taalibe Serigne Amsatou nekk wala ab soppeem ci Sénégal liggéey bi dina law ba yegg foofu noonu ba international bi sax mën na faa yegg incha allahu rabi
te am nañ yaakaar jooju te ñu ngi koy sàkku ci képp ki dégg suñu kàddu nga ñaanal ñu ko waaye liggéey boobu nag képp ko xam bëgg nga see tàbbi carte membre la ñuy jaay di ko weccee muy 1000 francs carte membre boobu day wane ni yow booy bokk si mbooloo mi lii mooy fasante ni wane ni kat bokk nga si mbooloo mi waaye ginnaaw boo jaayantee carte membre jàppal ni jaayantoo ko ak ñun waaye Serigne Hamsatou Mbacké nga ko jaayanteel kon nag boo si duggee pare chaque weer addee ngay joxe 500 francs yooyu mooy nekk 6000 francs at bi mooy nekk siyaar général daara ji seeni programme ñeent la bi si jiitu mooy siyaar général bu ñuy amal sa Jaalibatu Maraaxib chaque année incha allah dina am siyaar boo xam ne Jaalibatu Maraaxib lay amee ci Serigne Hamsatou Mbacké suba lay commencé ba ngoon dem soom na yàlla siyaar boobu nag mbooleem fu kuréelu Cheikh Mamour kuréelu Cheikh Khadim nekk da ngay ñëw waaye bis toba mi bisu xasida Serigne Mountakha di woote ndax ku ñu Serigne Hamsatou Mbacké daal ni bisu xasida yi waaye ku tudd Serigne Hamsatou Mbacké tudd xasida yi léegi nag bu fekkee ne yow da nga kaa sopp di ko liggéeyal bu ñu wootee xasida yi yow yaa si war a jiitu ndax Serigne Mountakha heure bu wootee bisu xasida wala njàngum xasida lu mu mën a doon Serigne Hamsatou Mbacké lay def jëwriñ ji kon suñu ñaareelu bis mooy bisu xasida yi bisu xasida yi nag kuréelu Cheikh Khadim dañ koy dundale ca Touba yor fa ay waañ di jàng xasida di berne ba keroog sëñ bi di ñu yeewi su loolu jàllee bis toba mi rencontre générale boo xam ni chaque année kuréelu Cheikh Khadim daf koy aaye mën nañ kaa defa Dakar bu ëllëgee mën nañ ko defe Thiès wala Kaolack fu nekk lañ ko mën a defee waaye at bi benn yoon la ciy doon ñeenteelu bis bi nga xam ni kuréelu Cheikh Khadim moo la muy màggalu Serigne Souhaïbou ndax Serigne Hamsatou Mbacké leen sopp waaye nag bisu Serigne Souhaïbou bu ñëwee di waajuru Serigne Hamsatou Mbacké laaj ñu delloo ko si njukkal ñun waa kuréelu Cheikh Khadim delloo njukkal googu sax dafa commencé si laxasaay yi ñu sol ndax dañu bépp membre bu nekk si daara ji sa laxasaay obligatoire bàyyi Souhaïbou bu lay doon ngir delloo ko njukkal Serigne Souhaïbou Mbacké loolu daal bokk na ci lenn li nga xam ni moo tënk sarti daara ji nag seen addiya chaque weer 500 la li des lépp ay jaayante lay doon ak social te yoonu murit moo baaxoo jaayante te ku la mën ci jaayante mën la ci yoon wi ñoo ngi tubaab nag baax baa tey jégaluwaat. jërëjëf sëñ Youssoupha ñu ngi lay sant baa di gërëm ni nga ko waxee dinañ ko yaatal ci yeneen jotaay incha allah ndax xam naa fii li ñuy wax ni ab tàmbali la waaye bu ñu demee ca rajo ba incha allah dina gën a yaatu bu baax a baax ñu ngi lay sant baax di la gërëm di la ñaan yàlla defal leen tawfiq ba li ngeen yéene ci mbooloo mi lépp mu àgg ak jàmm ñun ñëpp ñu bokk ko fekk incha allah di leen sant baax di leen gërëm ñu ngi àndoon nag Sidi Sène mi animateur mag bi moom moo nekk ci wàllu caméra bi ci wàllu waxukaay bi mi micro bi seen mbokk maam Cheikh Lo ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm ñëpp di leen joxaat daje incha allah ci beneen jamono in uridu ilal islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu